asalaamaaleykum mbokk yi déglu daleen ak jàmm tey ji la ñuy tàmbale di séddale dund bi nga xam ne njiitu réew mi daf koo jagleel ñenn ci askanu réewum Sénégal ñi nga xam ne daal dañoo nar a am jafe-jafe nag ci lii nga xam ne daal moom moo jublu ci feebar bi di coronavirus autolikaay bi di Sud Quotidien bi ngi ñuy xamal ne dinañu ko tàmbalee ci gox yu mel ni Guinaw Rail Sud ak tamit yéen démb la ko Rachel Koli Bougal daal di xamle moom mooy secrétaire général du ministère du développement communautaire de l'équité sociale et territoriale moom moomu nag di Rachel Koli Bougal daal di xamle nag li mu ton ci wàllu ceeb bi nga xam ne nag dinañu ko daal di séddale ñaata camion ñoom ñoo koy séddale yan gox la ñu koy yóbbu ak tamit ñaata ci ay njaboot lañ ko fas yéene jébbal ci wàll gi ni mel mu yokk ci di xamle ne police ak gendarmerie ñoom ñooy aar nag bépp kaaraange yu opération yi nga xam ne daal dañu koy def jëmale ko ci wàll gi ni mel wanteew ci likaay bii di Sud Quotidien ñoom la ñu gis moom mooy ne ci séddale dund googu nag jafe-jafe dina ci am ndaxte ay rëq-rëq daal dinañu koy nemmeeku ci wàllu inscription bi te it am na ñoo xam ne sax ñaari yoon nag la ñu leen bind ci liste yi mu nekk nag loo xam ne tey ji autolikaay bii di Sud Quotidien moom la daal di xëyee autolikaay bii di critique moom it daal di gis ne am na ñenn ñoo xam ne nag dañuy profito ci wàllu séddaleeb dund googu ngir daal di baaxee seen bopp li ëpp ci wàllu dund googu ndaxte autolikaay bii di critique la mu gis moom mooy daal ne su fekkente ne nag saytuñu ko bu baax a baax dina am yenn ci ay gox yoo xam ne nag seen maire yi daal dañoo fas yéene nag aakimoo lépp lu jublu ci wàllu dund googu autolikaay bii di laas ne nag ba léegi ci lu jublu ci wàllu dund googu daal dafa mel ni ne nguur gi la mu jëndee nag li nga xam ne de moom mooy ceeb bi dafa cher trop ndaxte suñu naataango yi la ñu gis moom mooy ne ceeb gi tonne bi daal dinañu koy jëndee ci lu tolloog 275 000 francs CFA te boobu nag fekk na ne waa ministère du commerce ñoom la ñu wax nag ne la ñuy jaayee tonne bi mi ngi toll ci 240 000 francs CFA suñu naataango yi daal di gis kon ne nguur gi dafa jëndee ceeb bi ci li ëpp ci li nga xam ne daal moom la ñu koy jaayee ci marché bi ñu wax ci tolluwaayu feebar bi di coronavirus fii ci mim réew autolikaay bi di Le Soleil di ñu xamal ne ci fukk ak ñeenti diwaan yi nekk nag fii ci biir réew mi fukk ak benn yi daal feebar bi di coronavirus dugg na fa mu nekk nag mbir bu doy waar boo xam ne tey ji autolikaay bi di Réew mi quotidien it mi ngi ci jukki wante li gën a jaaxal suñu naataango yi moom mooy li mu ñu am feebar bi te kenn xamul nag kan moo leen ko wàll ñu tuddee leen ay cas communautaire démb ci juróom-benn fukk ak ñeenti nit yi nga xam ne rek ñoom ñoo am feebar bi di coronavirus fukk ak ñeenti yi ay cas communautaire lañu autolikaay bi di Vox Populi ne li ni mel tamit jaaxal na waa ministère de la santé loolu sama moo tax ba démb docteur Abdoulaye Bousso moom mi nga xam ne nag moom moo jiite centre des opérations d'urgence sanitaire daal di nay fësal ay kàddoom ngir soññ askanu réewum Sénégal ngir ñu moytandiku bu baax a baax bañ nag lii ñuy tuddee ay cas communautaire di gën di law te ci wàll gi ni mel tamit docteur Bousso la mu gis moom mooy ne tere nga ñuy tere nit ñi di jóge ci dëkk dem ci dëkk faw ñu gën kàttaral loolu moom moo gën a tax ba gox yu bëri daal di jot ci feebar bi ci wàll gi ni mel sax culikaay bi di Libération moo ñu yëgal ne am na ñoo xam ne nag mun nañ leen tuddee ab mafia ñoom ñooy jëlee nit yi ci benn gox di leen yóbbu ci yeneen i gox ñu daal di gis ne ay gox yu mel ni Thiès Mbour Touba Louga Tivaouane Kaolack Nioro Vélingara ak tamit Sédhiou li ni mel de moom moo fa am nag ba tax na daal ñu am feebar bii nga xam ne moom mooy coronavirus ci biir culikaay bii di Tribune suñu naataango yi di ci joxoñ baaraamu tuuma ñi nga xam ne nag ñoom ñooy dawalkatu Jakarta yi wante it ñi nga xam ne ñoom ñooy marchand ambulant yi nga xam ne dañuy def seen kéemtalaay kàttan ba jógee ci gox bii dem ci beneen gox lu weesu cas communautaire yooyu mën nañu wax tamit ne ñàkkum jumtukaay gi ñu nemmeeku ci biir yenn ci ay kërëb liggéeykaay rawatina nag ñàkkum respirateur loolu moom mun naa faagaagal xeex bi nga xam ne ñu ngi koy xeex jëmale ko ci feebar bi di coronavirus te li ni mel nag kii di professeur Moussa Seydi moom doon na ko fësal keroog ba mu demee fa li nga xam ne moom mooy ci diwaanu Ziguinchor autolikaay bii di waa Grand Place di ñu xamal ne professeur Seydi ba mu fa demee nag la mu fa gis daal dafa dalul xelam loolu nag moom moo tax ba mu fësal ay kàddoom wante kàddu yooyu de dafa mel ni nag ne neexul dara waaye waa ministère de la santé loolu sax moom moo taxoon ba docteur Aloyse Waly Diouf nekk directeur de cabinet bu jëriñ ku ñu dénk wàllu wér-gi-yaram doon ko xamle di wax nag ne yenn ci ay kàddu daal dañ ko war a yëkkati ci seen biir waruñu ko wax fépp weccante kàddu yooyu nga xam ne nag moom moo am ca ministère de la santé Birahim Seck di xamle ci biir colikaay bi di 24 heures ne ñiy joxoñ baaraamu tuuma nag professeur Seydi ñoom de nañu jàll fële ndaxte nag kii di professeur Seydi moom la mu def moom la ñëpp di xaar ci moom wax nag jafe-jafe yi fa mu féetee ngir su fekkente ne war nañ cee mën a indi ay saafara ñu def ko ci ni mu gën a gaawee kon nag moom mu daal di gis ne ñi nga xam ne daal ñoom ñooy joxoñ baaraamu tuuma professeur Seydi ñooñu de nekkuñu ci yoon xeex bi nga xam ne nag moom la ñuy xeex jëmale ko ci feebar bii di coronavirus autolikaay bi di la mooy daal di gis ne war nañ ko dugalit ci xeex ba ñuy xeex jëmale ko ci feebar bi di sibiru ndaxte paludisme la muy faat fii ci biir Sénégal moom moo ëpp fuuf feebar
feebar bi di Covid 19 ndaxte suñu naataangoo yi daal di nañuy gis ne ci atum 2017 am na ci lu tolloog ñaar téeméeri ñi ci tegal juróom-ñett fukk ak ñeent yoo xam ne nag ñàkk nañu seen bakken ci feebar bi di sibiru. jeexale ak wàllu lamb bëgg colikaay bi di sunu lamb di ñu xamal ne ki jiite CNG di Aliou Sarr moom de dafa mel ni nag nekku ci mel ni Yékini Bombardier Gris Bordeaux wala boog Kayré ñoom nag buggu duñ ko gis ci boppu kuréel boobu ndaxte ku ci mel ni Yékini moom la mu gis moom mooy daal ne CNG soxla na nag ñu daal di fay teg ay nit yu bees tàq ñoo xam ne daal dinañu ko mën a doxalee ci ni mu waree. Gris Bordeaux it moom li ni mel la daal di gis ak tamit ki nga xam ne moom mooy Bombardier ak Boy Kayré wante dafa mel ni Aliou Sarr moom de ca poste boobu nga xam ne nag fa la ñu ko teg ci fauteuil bu nooy boobu nga xam ne fa la toog daal fas yéene wu fa jógee. lii moo nekkoon ba tulukat yi li gën a fës ci biir ëtulikaay yi ñu ne li ñaanal ñaatalu bés ak jàmm.